comme fogu les amateurs que assalamu alaykum ay nambuda in à travers la scène Garidi TV xey nak arey bes famak bes abdou waxal texota o tew meke nangal ne jof yor donc xey tejek wina ané ajega ken la dengé no xa ndjom dende des amateurs injek ancien gouloir même arbitre ke atew xey et mbassene umbaxtan fuden nak avec mofna meke donc heke re le président de la CRG de lutte de la commission de Fimla ayon fu natango may tejalta avec en heke ref Mamadou Diouf donc wo wore le président de la CRG de lutte o heke Youssoufa Thiam donc mbassene umbaxtan fuden ntewa feden de tewan na Abdou Wakhal donc le président me resimna voilà mi he simna nun voilà contana hanne pa parce que mi dik li aham fa abdu te refu amiñ xama miñu ragne ya nga refi président Serge ñowa fami ñow musu rogata aussi un ref président Serge ku hana yo no hanjom ça veut dire na clifté fe saref to hanne ahlu lambu ngewdu we abdou rerit na na ndjom fop ngetu hanne nda kuga oname bata jada nom abdou dou fun wine jege ka kina hewidi ka to abdou keno he surtout na walu ndjom ancien gouloiro we actuellement we na mafrelo ke wa buguma sedeten aussi ten refu en tant que président Serge sika équipe fané raison fatigue abdou djega ken nami o ha anone ye alla nga ref na ga hamu dimbalé a ten trop bona chef de l'état fané ke ingatna nde ten final ten fa on ni e paté nya a gen lul sesen andam ta hama pa rog fitu nete bugitna nda djeg am yakar saye drapeau chef de l'état fané ren fatigue na djeg kan ten tahu bo besone den hesi men hanneret amaret kawla nda fadida ma fat automatiquement besone den heke warin mo gout abdou ki ne saref a yegna mi ngundu ngulok ne en même temps programme ahlu lamb ref wara mo rote tewten ngidma nu na pa aussi nu no fane anone nu no na piska pour lalwe anone rok ta he bodem mad o hetole ke hanne kon jokka nu na jalla pa pa o jega nga ko ka conseil ka abdou ha conseil ka mo jogor gon lu o te mo jogor gon lu o ke ke leçon ref ku ki na jal na ref pertement ten taw wati mo jom mo sand a ñowale kam in ke ke provo ref fat abdou weta ki duma det kete jeg na hanne challe lum ci noten kon de lay pi sa ñof ñofa baté lo lok bat nu encourager a hedana na rog rog ci no wot ci ni yif musu bo ha te wag na continuer a ñowit fi wiine bo banderum fi wiine yakor lam keke ke nget na meke hanne harit fane mi heke la amale jega sa wa ngadna kon kenne conseiller ref rek fana ando nay bat kan mujanu yaqara mi mujano yakara na responsabilité fane dohnema comme ça pour te mujamu damiten aussi voilà acha grand ziyara eh nom tang ziyar nam yar na koy yar na hay rek te way fo ngulok ne abdou wakhal ñako wago gar rek parce que comme abdou ten affaire ya barif abdou fop nam imbi ka jek imo daw pour gar xaye nda pexey jege ten abdou fok te te wandel yi barkero kek la nek rog rek taxun len abdou faf no yeki no leng kon nak vraiment imba gëna no baf no yi ay ngok dal xedan roga dam tin dal xeyñ la tejeg na dal xedan roga wasare na sa tefe fu ban jek xeyñ nan len parce que no pa ref aha ay ca jere jeuf ok merci beaucoup acha wo grand yusufa jere jeuf jere jeuf jere jeuf ndo ndo do wax lay fal lay president ya ma abdou momo ki wagi rabit imba gëna di bu pangin ok la nga rek do ya jere jeuf ngir bu na fax merci wa jere jeuf alaykum ahlu lamb assalamu alaykum awena mbouda in a travers la chaîne Garidi TV comme ne il laytuna rek xay bes fa maka ref are bes abdou wakhal donc ho anna abdou wakhal antin ndjom donc tejek winate woni duna xay o heke immo fitna are fap ma dumbingan agen na arrondissement de Djilas are le président na awena ñodana ndjom ñal
donc imba sen um baxtan futen ntewayum xey papa mamadou ino ziaré ang acha e siara manun e num danun siaré fané e siaré fané indonin no yalo xé xidano yalo xé bat xi wala batu dura ku ki ne jek kay itam xidano wuda adokh ci féké ne sax na itam xidano tanut bo sax télé ngid ma nga rog ngid ma fap foyay ngidim koy mbolé domi adama ke sénégal fop num doit koy ngidim ngidim sa defé ngid ma taf djilas parce que way mort ci fu wak mart yi xan ngidim sa defé andone ma nga gënum taf djilas kon nak im mo fa nga bo djilas ngen ma ga rimil ma ga fi fofu e ku wak balay rek djilas lay kan ino da nga man nak ngidim assaso ngom ñal fop andone vraiment ka adnam a djeg yit ange gouloir may ko andone xeja peut-être tax dem mujax mo mbag chom da ki no ken kero ga jagle wu na ref e ino ta nga may itam gidim saxle fop kep xurina fok ñom ñal mais git ma den to yakara den e daanu yalo git ma den e nu ngeen wa nga itam talaram mikoro yega mu itam dayna nu na pax parce que kino itam alembe xoy wat na o sa de rando fo bugna sa de rando ko bugna ga yu ngaduna fo ka den ga yob e mete way fo bisu abdou waxal xawar wala te way fe mi bisu abdou waxal te refu abdou la narrateur ka bug ñom a ñoo wa ñom a refi tok ki doxa andone culture ru gaone rek vraiment abdou ñoo wa taga arwi kam ko yokino pax ku xewna itam da jekten kon nak mo fa nga e ref ange gouloir xe andone ange gouloir ke andone tan abdou adwanu ing refo mak den ref congé den abdou gen wa nga a je xew abdou fo la ka fo la ka ru ma ro ga ju xamana den xew xew han fat maga e te way wi bo me ke ngulok re abdou khalid am hu gara ga xamantene ray ko e kas dami dam parce que abdou aussi vraiment abdou imbuga mbug ke andone den imbugo tarfit ke andone den culture tarfit tam ñom e to abdou vraiment ko bug ma ñom abdou foga mi tax den mu jaamu bug ñom to waxe mbanda abdou taxe man rek andanu kon nak abdou mo waga bo ajik kenam e xan refo xa andone vraiment xan teew e abdou itam vraiment gidma ko yo saxole fogole jovior fop parce que jovior la nga jila rek xal lay jovior lay arna fi beup resum di fatik e kon donc yaga inda nga bo tolor meke abdou djeg bes ange gouloir ken men xa tebe fop e inte wana den men dega deg jiga mudai yo yo joko njal e ngit ma nga pax donc njom ñal feki an nay ten nu organiser xawako le inte xawako ñaak mi an nay ke wagma wala ke wagma lay njom ñal ne ke tax na indet bo bisidin te ndebu ye kay nga njom ne ngole dan ke rebre den ke xodit na xa ele waxe njangate normal xabiya to waxe njangate normal ke adona itam den refu gor mako am bok njom to mbudate njom rew mako am bok njom to mbudate njom ñom itam mo bo déser de maté vraiment arba kanone dangé fa mayu refu ten na arba nga ñom ñal koy mbug na den xay jigin parce que ñom ñal gi mbak na pop cheter tatas ital ke lamba to ñom nu xa adona ten mu jufelo foge xoy keyo kon nak vraiment ñi ngoy pop da nga di ñom ñal imba go continuer ke arbina ñom ñal ne parce que ñom ñal ne aussi vraiment inga ay o ngir yu oro to ñom xoxo ni da da xana wari den de defu ñom ne yengole to yi ne de toxe kaga parce que ñom ñal aussi den wagu taxu ki ne ci xam xam den wagu tax mbir def mbir kon nak pirke ba xam ba de ke chaate ke promoteur ke fa da ngari ñom ñal de toxe na pato nge to kon den raga mi de wag nga ko yam pop da ngari ñom ñal ne i ñew da ndin dal yo aja ino jajeuf la nga pa yo joko ñaar a fop rek im mo fu le champion are ancien couloir il les cas sax ablay cham amone du an la lay jombo ablay ino ziyara mo jaba ziyar to ziyara anun contana pa pa vraiment to jajeuf la nun
contana aussi n'a pas dit une méga jox yor xay vraiment xay abdou waxal ten xeydu nu u fi menté way wa abdou mom vraiment nu taxawit na rek xan fop ngar abdou mo ni ma ref abdou arefa ko kino xane spécial spécial adna fop andaye nu na faxa abdou khata ku faxe na refe taga arefa kino pa kega ñow ay na fop ensemble mbokato ha la ya ndetra rok foten ben khalatun afin yete jegna ina ina fop mbokato leene wo khalatu negata mosina di adnin haqido wo den jitew ancien gloire fe kon nak waxa dak okina na nga xewda nga ku kina damna awasin mi def immen roga sedaye fa ko yeng fadidum ha jeguna soxla fa def uma na lama le xew abdou sadin mo sadin mo gout il faut ngarit bo men wa ko garit aha u jega nga ka ñax ka abdou khale kan abdou xaja bat no njax rek pisa jof yo batel lok ya am ten ket andake waruna bo xataga xajang ke dana na rog rek ya sam roga samay keke de sumbu na ref xew fe ya sama malin e te wax anu ne aussi ten revo tem roga bati njofor ne dandi mi basili mbarkew e ke anu ne ten fuppa allanu megem parka ref ka batuna bete yegin kaga rek ngi dana ya am olof na laye do mu ñay ken du ko ñaanal rey xana ñaanal ko guddu fan kaga ngi dana abu ya am par rek anu jere jaf nu noy jof yora njoko njal na ingaro inga aye nous ziara rek donc hege are ancien couloir famma again arrondissement wala commune de Djilas mam gor Djilas ziara ho de l'on ziara pa pa wena jam kay il maro ko pa hay abdou waxal ten xedu ko fi menté way waw abdou mom ngirum wagele pa fak wagam la no gor ramé ke hay ko rabbi abdou bo saxalin da rawni zero parce que abdou vraiment ovicho xaba ko ta rek ngir mëna paax parce que djiga jakko wala no ay am mo ba andir abdou association jakko abdou ten sa souren avia jam alia jam ne gulwa ko ko na abdou garit ko na xewda nga e roga dach ta jam imbaram ma dit mbi de participation na ko tege tout wallahi ya jay kontana nu na paax way tar jambe ngin dam asokon asokon keno donc vous une autre bosso kon gar ya abdou war hay ba dakar ing def koy na asokon ing keno dakar hadu donc abdou ahid hay fi menté way wa abdou ino na yona yeng fi ñal abdou ko wi ngewit na hege no lele ki ndena asokon jek maka 3 jours ya ga xew da nga rek imara maro tew mais halé ka abdou xañax kan ba dama do sala ki do rek ande kete aga na hay kete jalla tan ci loten fa dama do gor gor lo rek nga denan jam rek yar bu wera wer nam yar ne nit ma la ko tulé roé en tant que président en tant que arbitre xay outé wu meke na xef abdou waxal yo kay déw xew ya abdou kare naw lay ni yaro min leng min de bandong bo dem ba say men ande dakar inne wa nga wa nga bo yaga bari texaw ingar yo xew fe mu da nit men ange gular ke dem ya te fel lol yexen amos afax sa da ki do ndax te jeug te wax mayu ndé bon ngulok né amos wax yo acha jogan ndam kon la koy Ousseynou Fall Ousseynou Fall gen dam ndangan ndangan fay u fi meke te way xew fi abdou waxal xawa ko lay inten non xew bo lu kontana tan rek ya andaye ki abdou mo ki weram wena rofi dina ndaw mom ke de gala na ke mo ki wena rofi ken ndaw te way ba ni kontana kontan dal me xale ka abdou abdou mom dut jangano ten rek ya medina na mom école ref ya abdou o mumu ñef o ñaña ja ref to xew ke nu xewi da ken wa genota ka do jom no ngeno xani ñal na xay yo acha joko lo ziar wehe na jom wa alhamdoulillah en tant que ancien couloir abdou wa khala xey ko fi te way no abdou gara ina re fo pari na re to ñaña ñom mo su fi in quoi na adda fo koy carrière in saka jeten ten parce que courena a xela ka lana xela lain to ka ko bu solo na da quoi abdou mom ki nu pare quoi e dar tiazam ke ke kontine roga a fiani ke te bugna tena do ke te bugna e ya jay ndo kanu no njal merci Thank you.
hegere Alize Chambou ari ancien couloir famma koni lay jambarango wow lay jambar Alize ale Allah manjina entanga namadi toke ima lay jambar donc au fog ancien couloir il a nous Abdou Wakhal ten haydou donc nous ngi anga djem keke Abdou ten taxou de ngar wekene are nak un grand champion agen nangel ne djuala amu djelu an Babacar ndi donc yoxwe ngo gune usine dole nanu Babacar me ziarang ziaré amalun bata may wekene djam djam va mayou gitma nu na paha pa contana pa ningulok ne Abdou Wakhal parce que Abdou mom borom baho ken Abdou fop wa anou lay baba kontana e gulwar ke giyuma gi fop giyama den haye kontana den to gitma den dengat na jam me xey abdou xeyt donc u ganga hu hare na ancien gulwar rek te wamen u te ganga ka leka abdou xey hadou hadou leka abdou okino pa hare vu abdou fop avou danu ne waxo malay parce que abdou mom ya te dam nayin ino juwala amiya torop aha Bogiano Abdou Oza Hosa Andemen, to vraiment Abdou Adjara Kouref Nana Adna, qui n'a pas, il contente notre n'a pas à pas à pas. Yo, Adja Babacar, Injokan Anjala Pa. Contente Amna Nuna Pa à pas à pas, merci Wai. Yere, ou Heke, Are l'ambianceur, quelque Angiza Mongue, Jambou Harare, Jam Fabor, Oga Anga, Ogija Amoga, Marino Rukale Antranaya Pa. Yo, xam nga bëgg nam to yi comme de combat
lendemain tabaski mi fa bato osum osum ya ga gay do dole fe mais diga dole mais fi ambiye wa sa ha kan entraîneur gay tabake comme djeg dole day ti tabake ba ba bato djegé dole comme wo ah mi de ko sandum kan djeg dole dem birna hmm i mais hay abdou wakhala xeyit ku gar xawa ko de inte way min content fa mak parce que abdou wakhal okine wiine foppo.
I'm gonna make you mine.
amoyu andamol o wa wa
bambari. Sampai jumpa di video selanjutnya.